waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu Babacar yaa mu ne mbokk day laaj bayit bi bayit bi nag lu ci bari day juum ci ni ñu koy bindee day bind zimaamul wara ansri ladallahi fii yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bil an yi waaye li gën a leer mooy zimaamu wara ansri nga wara doomu alif ak laam dafa daaf baatu ansri donte ñaari max naay suréewul waaye zimaamu wara ansri ladallahi fii yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bil an yi waxul zimaamul wara ansri te bii ci firim zahir mooy nos zimam mooy nos ak nos gi nga xam moo ne takk ci bakkanu giléem ngir man di ko wommate maanaam laab gi wommat bindee fi jamonoom moom la ko yàlla teg ci loxoom ci jamonoom waaw maa rumtuhu min maliki lu ma sàkko ci yàlla en qaada bil an yi maanaam lu ma soxla rek suñu borom defal ma ko firim zahir mi loolu la fan yéena dégg naa ci waaju ci doon wax ay wax di wax ne yatahaddal muridi daleen laaj fan la yàlla soppee wax jam waxoon ci alquran ne yasaluka ani ruux quli ruux min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila ma am ca mbetteel lool ndax waajeeg na ma yàlla baal baaxuma yooyu waaye ni meloo bi mel ni mu peñee sikkim bi mu ànd ak ay bi jaww sikkim bi gudd lool ànd ak ay bi jaww rafet lool wax ji it ba nga naan bay na naa adilla wal kutub noonu la koy waxee loolu kenn xamul lu mu doon bay naa adilla wal kutub daal ne it qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin daal ne li yàlla jàng na ci alxuraan mooy dana woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dikki day laaj mbiri ruux waaye nee leen ruux mënu leen koo xam ndax mbii bokk ci mbiri yàlla yi nga xam ne xamul lu ci mbindeef dara daane ginnaaw loolu la yàlla wax nag lu wax Sëñ Tuubaa dikkee ruuy mi def mi ngi sama loxo en tout cas tuumaa nga Sëñ Tuubaa da waxul ruuy mi def simaam la wax baatu simaam mosuma gis ci luxal arabi fu ñu ko firee ruux kon yow mi ne Sëñ Tuubaa ne ruuy mi dem ci loxoom yow lañ war a laaj foo ko Sëñ Tuubaa wax bu dema simaam waraa de ndax simaam bokkut ak ruux nos ko mi def yi waaw bokkut ak loolu nga ne lan mooy dalil ci war ne zimaam war a xasri fi yadi googu Sëñ Tuubaa wax lan mooy dël ci alxuraan ak sunna loolu dalil mënta am ci alxuraan ak sunna nii donc naa ci wax dara ndax la tax mooy alxuraan ak sunna ay acte lay indil dalil nangam waajib la wala nangam daa xaraam wala nangam gi manduub la wala nangam gi makruh la wala nangam gi mubaax la loolu lañ naan indi dalil ci alxuraan ak sunna waaye dalil bu leen kay sanad la dalil bi leneen sanad la ndax sanad min xususiyaati ummati nabi alayhi salaatu salaam sanad mooy al muhaafazatu ma al asanid di sàmmanteeg sanad yi mooy wax bii kat diw nee na ci gàttal rek bu fekkee man mii nga xam ne tey yàlla def na nangul naa imaamul Buxaari lool gëm naa ne xadis bu nekk ci Buxaari itam andi ko ci sanadam laa wax wér na buñ ne moon lan mooy sa dalil ci ne xadis bu ñu ci Buxaari wér na lu ma lay wax gisoo ci alxuraan fu mu ne xadis bu ñu ci Buxaari wér na gisoo ci sunna fu yoon saasam ne xadis bu leen Buxaari wax ne maa ko wax rek maa ko wax bul ne may ijmaa ndax am na ay ulama yoo xam ne ni ko donc loolu man bëgguma di ko faral di dettali comme imam Daaraqutni da ngay dégg sax imam Suyuti ne la hawla wala quwwata illa billah bim naan walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da al-qur'ani wa li hada quddima marwi uzayn fal bukhari fama li mutin fama shartuhuma wanta wax na ba ne wantaxadu alayhima yasira maanaam am nañu leen naqdu critiquer leen ci boroomi xam-xam donte ulama yi dañu di leen défendre ba tey waaye ku may Daaraqutni génne na ñaar téeméeri xadis ak fukk ma jumul 210 xadis ci diggante Buxaari Muslim di wax ne ni yii indi nañ ko tay daxif la donte ulama yi wax nañ cee wax loolu bëgg ba di ko ni muñu tashkik loo déedéet li leer ba leer mooy lu ñëw ci Sahih Buxaari yi ak Muslim lu wér la luñ génne lu wér la waaye léegi nag man mii loolu laa gëm waaye ku ne ma woon lan mooy sa dalil ci alxuraan ne xadis bu ñëw ci Buxaari yi wér na wala fan la yun sa wax ci sunna ne xadis bu ci Buxaari yi wér na mun mënu ko andil mun mën a andi dalil waaye ngir ne ñoom Buxaari yi Muslim ña jamonte ak ñoom seedeel nañ leen ak xibra mooy ak xereñ ci xam-xam boobu seedeel na ak mandu ci ne laa yataxawwuna ala Allah mooy du sosal yàlla loolu moo waral ñu sukkandiku ca loolu ba nekkoon luñ ne wér na ñu ne wér na waaw moo tax du ñoom ñaar dongo imaamu Suyuti ba tey yaa ngi dégg muy wax ne sax waxu sax dégg nga xaytu maanaam na nga jël xadis bi saa yoo xamee ne
benn borom xam bu wér ak xam-xam wér ak maandu nasal ne xadis nga wér na jàpp ne wér na waqbal xaysa xaafizun alayhi nas wa min musannifin bi jamhi yu xas waaw kay waxus alayhi xaysa waqbalu xaysa xaafizun alayhi nas wa min musannifin bi jamhi yu xas kam ni xusaymata wayedlu muslima wa ulihi busi sumal xakima ne saa yoo gisee benn xadis boo xam ne ku ñu xam ku mel ni Imaam Maalik nee na xadis bi wér na jàpp ne xadis boobu wér na léegi lan mooy dalil nag ci alxuraan sunna ne Maalik bu ne xadis bi nag jàpp ne xadis boobu wér na la ñu dal mooy ña jamono teg Maalik ñëpp ci ñu xam dañ koo seedeel ak maandu seedeel ko xam ci xam-xam boobu ba tax lu mu wax ñu jàpp ne wér na ci xam-xam boobu kon Sëriñ Tuubaa mooy ña jamono teg moom dañ koo seedeel ak maandu seedeel ko ak xibra seedeel ko ak wilaya seedeel ko nangam ba am sax ku ne axraqa wilayatahu bi shuhud moo tax lu mu yaxal ci yooyu dañ koy jàpp loolu moom as xuloo la woon tuuti ca loola waaye li nga laaj mooy zimam wara xasri yi ni ñu koy déggee mooy alxuraan moo ne wali kulli xawmin haad wali kulli xawmin haad nit ku nekk rek xeet mu nekk rek suñu borom sàkkal leen ab giit boo xam ne buñ ko royee jub loolu laay déggee ne moom la suñu bëgg a wax ne ci jamonoom giit boobu moom la ko yàlla defoon ci kaw suuf zimam wara xasri la dollahi fii yadi wa maa rumtuhu min maalikin xaada bil amri wallahu taala axam bi sawaab